وها قد حلت العشر الأواخر فبادر ثم بادر ثم بادر وإن قصرت في ثلثيه فانهض وقم وانصب وشد لها المآزر ففيها ليلة يا صاح خير لنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki réew mi mbokki yi yaakaar lool ci seen bi di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla di yàlla boole defal jàmm di leen ndokkeel ci weeru seetlu bi di weeru koor waaye di leen ndokkeel ci fan yi ñu toll muy asrul awaaxir waaye di leen ndokkeel itam ci guddi yi ñu toll te muy guddi yi nga xam ne danañu ci dàkk laylatul xadri. mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen waxtaan yi ñu ànd ak yéen ci bés bu nekk muy waxtaanu koor tey di suñu ñaar fukkeelu jotaay ak ñett ñuy waxtaane fadilatul qur'an te mooy ngëneelal alqur'an. alqur'an moom mu nga xam ne moom la yàlla wàcc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di leetar bi nga xam ne moom la ko jox mu boole ko risaala gi ngir mu indi ko ci ñun ñu di ko jàng waaye di ko seetantal waaye di ci àttewu. muy téere bi nga xam ne mooy wax yàlla ci kaw suuf waaye muy téere bi nga xam ne mooy dusturul umma. alquran moomu yàlla wàcce ko ci weeru koor kon weeru koor di weeru alquran. yàlla subhanahu wa taala wax ne sahru ramadana allazi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. mu ne weeru koor mooy weer bi nga xamante ni ci lay wàcce alquran moomu ñëw nag nekk ak leer waaye nekk ak gindi ci nit ñi waaye nekk ak leer koo xam ne itam gu leer la waaye nekk loo xam ne dafay teqale diggante dëgg ak caaxaan. muy wax joo xamante ni nii ci suñu borom la jóge subhanahu wa taala wax joo xamante ni nii itam dara mënu koo soppi waaye dara mënu koo sensé wala mu di ko yàq ndax suñu borom moo ko wàcce ba pare garanté ko inna nazalna sikra wa inna lahu la xaafisuun. yàlla nee na man maa wàcc téere bi te maa koy wat. mu doon wax yàlla innahu la xawlun rasulun karimun seexuwatin ànd sil arsin majid. muy wax yàlla yoo xam ne ab buur la waaye du waxe jabarkat du waxe leneen. muy loo xamante ni nii kéemaan ga ca nekk mooy ca arab ba ñu xam ne ca lañu ko wàccee naxwa baag sarfu baag lépp matale ca nga xamante ni nii lu ni mel kenn mënta wàcce lu na mel ba yàlla wax ne law ijtamaatil ins wal jinn ala an yaatu bi misli haza al quran la yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. nit ak diine yépp bu ñu àndandoo woon di dimbalante ngir ñu bëgg a wàcce lu mel ni alquran yàlla nee na duñu ko mën a wàcce donte sax dañuy dimbalante. kon bu di kàddu yàlla mu gën kàddu yépp ñi mu gëne kàddu yi mooy ne yàlla gëne lépp. alquran jooju wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor lañu ko wàccee ca lawhul mahfuz indi ko ci baytul izz. waaye tam ci weeru koor la tàmbalee wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diirub ñaar fukki at ak ñett yi mu wàcc ci moom ci ñaar fukki fan wala boog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor
ci la tàmbalee wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca jëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy iqra bismi rabbika lasi xalaqal insaana min alaq moo jëkk a wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ko wax yu dag na juróom benn weer waaye ci la yaa ayyuhal muddaththir wàccaat ginnaaw ga nag ci la wax yu continue di wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diirum ñaar fukki at ak ñett yi nga xam ne moom la alxuraan wàcc yan yi wàcce makkatul mukarrama yan yi wàcce madinatul munawwara alxuraan xam nga ne téeméeri saar la ak fukk ak ñeent waaye juróom-ñett fukk ak juróom yépp ci makkatul mukarram la ñu wàcce saar bi jëkk wàcc ci makkatul mukarram wax nañu ne mooy iqra suratul alaq saar ba ca mujj wàcc mooy waylun lil mutaffifin am nañu ne ankabut waaye boo demee medinatul munawwara bi mu fi ñëwee ñaar fukki saar ak juróom ñeent yi ñoom medinatul munawwara lañu wàcce bi jëkk wàcc ci medinatul munawwara nee nañu mooy suratul baqara ba ca mujj wàcc ci madinatul munawwara mooy suratul maida kon 85 yi ca Màkka la wàcc 29 soirée yi ci Médine lañu wàcc boobu wóoree lépp muy 114 soirée doon wàcc nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam par événement xew-xew ñëw aaya wàcc wala saar wax ko ca léeg-léeg mu ñëw wax atey lislaam léeg-léeg mu ñëw nett li ko xisa ci yonent yi ngir nee na mu ne ko ngir sa xel man caa dal nga gis fa ñu jaar nga xam seeni jaar-jaar waaye léeg-léeg mu ñëw itam di digle wala muy tere léeg-léeg mu ñëw itam ne ko dinañu la laaj waaye lii ngay tontu kon alxuraan noonu la doon wàcc waaye li muy wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu yëpp taxul woon ñu bind ko ci benn téere waaye lu wàccoon rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko jàng waaye lu wàccoon rek mooy moo xam saar la moo xam aaya la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko jàng saxaaba yi dinañu ko bind waaye dinañu ko mokkal moo leen doon wax itam ne lii def leen ko fii lii def leen ko fii kon alxuraan ni ñu ko boolee nii ci téere bi nekkul ne ni la wàcce woon waaye bi ñu koy boole ci lañu ko bind nag daal di koy boolee noonu waaye nag lenn lu ne fa mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen doon wax na ngeen ko fa def léeg-léeg boppub saar wàcc ñu dem ak biir la ko mat li door a wàcc waaye nag su boobaa moo leen naan lii matlee leen ko fële wala lii tàmlee leen ko fële lim fi nekk lépp noonu lay wàcc ba bi mu fi jógee Abu Bakr wuutu ko gannaaw gi xoroobu Yamaama am mooy xeex boobu amoon Yamaama xare boobu saxaaba yi te ñu mokkaloon alxuraan ñu bare bare dañ caa faatu Omar ibnul Xataab ragal ne lii bu continuer ñi mokkaloon alxuraan mën nañu fee jóg su boobaa pour ñu dajalee te alxuraan du yomb ci la dem ci Abu Bakr Sadiq ginnaaw moom moo nekkoon xalifatu rasulillahi mu waxtaan ak moom ci ñi jéem a dajale alxuraan yàlla benn nga sax Abu Bakr Sadiq d'accordul woon ndax dafa gisoon ne lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta def daal man sama xel nanguwut ngir ma def ko waaye Omar waxtaan ak moom rek ba mu d'accord ñu mu nangoo dajale alxuraan ci la ñu woon nag ku ñu wax Sayd ibnu Saabit mu jiite liggéey booba ak ku ñuy wax Saïd ak ku ñuy wax Abdullahi ibnu Harisa ak ku ñuy wax Kaab ibnu Ubay ibnu Kaab kon ñii ñoo jiite woon liggéey boobu ñu dajale alxuraan def ko ci benn téere gannaaw ba jamonoy dox ba ca jamonoy Usman ibnu Affan ci la ñu jëlaat téere booba daal di ciy recopié waat yeneen téere yooyu nag ci la ñuy jàng alxuraan ba léegi kon lii moo tax alxuraan dara manqué wu ci dara sànku ci kon la yàlla waxoon ne inna nazalna sikra wa inna lahu la xaafisuun ñun ñoo wàcce téere bi waaye nag ñoo koy watul suñu bopp kon loola day feeñ ci téere bi nga xam ne moo di téere alxuraan li téere boo xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jàng bu weeru koor ñëwoon surtout nag Jibril doon na ñëw ci weeru koor gi di ko jàngal mu koy nafar mu tàmbalee Baqara ba Naas at mi fi mujj a woore sax wax nañu ne nafar na ko ñaari yoon
weeru koor itam doon na bari lu mu ko ciy jàng lool su yaay Aysa nee na mësta gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn guddi mu jàng ci kaamil bi lu dul ci guddi yi mujj ci weeru koor nit ki noonu mësta gis mu woor weer ba mu jeex lu dul ni ci weeru koor kon mu mel ni alxuraan mi ngi noonu dañu egsi fi ñu war a yëkkatee jataay yi te insha allah sunu jataay yi di ñëw وها قد حلت العشر الأواخر فبادر ثم بادر ثم بادر وإن قصرت في ثلثيه فانهض وقم وانصب وشد لها المآزر ففيها ليلة يا صاح خير لنا